bismillahi aoudu billahi min alshaytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim hasbuna allahu ni'mal wakil wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi noo ngi dellu seeti ngir fas yéene def kàddu beneen téere boo xam ne dañ ko bindoon ci waxi wolof ngir laay biir ak jariñoo ak jariñe mu jëmoon ci wàllu àttey baaxub jigéen ak wasin ak seeni àtt ak yi ci aju du téere boo xam ne ci mbiri jigéen ñi la gën a yitteel ndax ñu ko defoon nag ci mi ngi àggoon ci bisub talaata juróom fan ci tabaski ci atum junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak juróom ba léegi kon jege na juróom-ñetti at ñu ko fas yéene tàmbali tey jii nag ci bisub àllarba di fukki fan ak yett ci tamxaritum atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay ga tolleek ñaari fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni nekk ñaar fukk ci ati tubaab bi ci ati jant bi mooy 2020 yàlla na ko yàlla nangu tabarke wa bismillah. dañ ko tudde woon nag ñu ko tudde asharhu wal fayd fi masail al hayd muy ak leeral akuk bëbbal mooy leeral bu baax a baax rek lu aju ci masala yi mbërëk loolu mooy turu téere bi asharhu wal fayd fi masail al hayd dañ ko tàmbale woon ci a'uudu billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ya rabbana salli salaatan lam yura nadiruha wa mithluha laysa tura min alxalaiqi ala man fuddila ala jamiihim maan fadala maa salaamin la yura wa lam yura min alwara ala alladi qad shayira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla taala ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam noo ngi fas yéene andi fii lu aju ci mbiri mbërëk ñu gën koo miine reegal ak i atteem ak lu ci aju boole ci yenn njariñ ak yeneeni àtte yu jëm ci biir soxna yi maanaa jigéen ñi ndax ñàkk xam gi ci ñoom lay ëppe ci suñ réew mii ba noppi dañuy farala rusa laaj yu demee nii ba noppi ñoom jigéen ñi dañuy farala rusa laaj yu demee ne yii doonte diine moom laaj loo xamul waree su caa rus rawatina lu ci demee ne laab nga xam ne farata la te ñàkk koo laaj sax boo ko xamul dees cee amee bàkkaar ndax mbiri diine moom xawma du ca aw lay xamuma rek du lay ci mbiri diine yi ndax boo xamul danga war a laaj wala nga jàngi ndax ko xamul daa war a laaj ña xam na fasalu ahla dikri in kuntum laa moo tax mu teg ci ne sëriñ Moussa Ka rahmatullahi taala alayhi nee na ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi te ngeen na wedam man ko xamul laajul ko xam xawmaw layam yàlla na ko yàlla taala nangu ci barkeb sëriñ bi radiyallahu taala anhu barkeel ko ñoŋal ko jariñ ñu ci jullit yépp rawatina murid yi amin ya rabbal alamin noo ngi ko tudde asharh wal fayd fi masail al hayd mbërëg nag te mooy réegal mbaa nga ne mooy baaxub jigéen deret lay doon juy génn ci sawukaayu jigéen maanaam payam te wéradi du ko waral yàllaay koy bind noonu rek am na ci ñoom ñu ko dul gis ni ki soxna Faatimatu bintu rasul radiyallahu taala anha
wa salla ala abiha wa alihi wa qadimihi. li dalee fa muy amee moom jigéen ga li dalee fa muy amee moom jigéen benn at ba ci juróom-ñeenti at moom dëppoo nan ci ne bu fi gisee deret du mbërëg du deret mbërëg. li dalee juróom-ñeent ba fukk ak ñett nag dañuy laaj jigéen ñi ba xam deret ja mbërëg la wala déet, ndax ñooy gën a xam loolu. lu ñu ca wax ñu jàpp ca. fukk ak ñeent nag ba ba muy at fukki at ak ñeent nag mooy fukk ak ñeent nag ba ba muy am juróom fukki at di def fukki at ak ñeent bu ko jigéen amee ba ba muy am juróom fukki at moom it maase nañ ne mbërëg la bu fi gisee deret mbërëg la. juróom fukk muy juróom fukki at ba juróom benn fukk ak juróom-ñeent nag moom it dañuy laaj jigéen ña ba xam lu ñu koy jàppe te lu ñu ca wax jàpp ko. moo tax maanaam wax si am juróom fukki at ba bi am juróom benn fukk ak juróom-ñeent des si laaj jigéen ñi ba xam lu ñu ca wax. bu ñu nee mbërëg la ñu jàpp ko bu ñu nee du mbërëg ñu bañ koo jàpp ndax seen biir la. moo tax mu ne fukk ak ñeent mooy li dalee fukk ak ñeent bu ko jigéen amee ba ba muy am juróom fukki at moom maase nañ ne mbërëg la. juróom fukk ba juróom benn fukk ak juróom-ñeent nag moom it dañuy laaj jigéen ñi ba xam lu ñu koy jàppe te lu ñu ca wax ñu jàpp ko. juróom ñaar fukk jëm kaw nag dootul nekk mbërëg wallahu a'lam. aw meloom mbaa ay meloom bokk moom dereeti mbërëg. sëriñ bu ñuy wax Muhammadu ibnu Muhammad ñu meene ko ibnul Xaaj rahmatullahi taala alayhi mooy borom téere bi ci taalif al madxal di ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonk di ko faral a tudd ci mbindam di tegtaloo ci waxam te moom ibnul Xaaj bokk na ci sëriñ bi Cheikh Xalil rahmatullahi taala alayhi wa jazaahuma anil islaami xayra mi nga xam ne Cheikh Xalil mi nga xam ne moo def téere bu rëy boobu nga xam ne li ëpp solo ci yoonu al imaamu Malik radiyallahu taala anhu lépp nga fa. te sëriñ bi radiyallahu taala anhu yoonu al imaamu Malik la dénk bépp taalibe ba nee na sax saa buñ gisee ci jëfam lu wuuteeg li ci téere yi yoonu al imaamu Malik nan yem nun ci li ci téere yi yoonu al imaamu Malik te bañ koo roy ci jëf joojee ndax nee na am naa samay jegle yoo xam ne digaluma leen ngeen ma ciy roy. téereb Cheikh Xalil boobu may junj te mooy muxtasar sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool moo ki saraam di ci tegtaloo ci mbindam lu bari lool. te sëriñ Muhammadul Bashir mu sëriñ bi sax nee na sëriñ bi daana wax ak ñoom ay yoon di tari ay bërëb yu wuute ci téereb muxtasar ci di ko defee ci defin woo xam ne ku ko mokkal rekk koy man radiyallahu anhuma. ibnul Xaaj moomu nag ibnul Xaaj rahimahullahu nee na ca téereem ba ñuy wax almadxal ne dereeti mbërëg juróom benni xeet la day njëkk a ñuul gannaaw ba mu xonq gannaaw ba mu puur mooy lu xaw a mboq mooy soon gannaaw ba mu fëriñ mooy ni suuf si mel couleur boobu. gannaaw ba mu tikk mooy ni raxasitum yàpp di mel. gannaaw ba mu weex gannaaw ba deret ja jeex fa mu doon génne daldi wow. kon deret mbërëg mooy yooyu. nee na bu ñuulee moom deret ja mbaa mu xonq mbaa mu gel mooy puur mooy soon mbaa mu fëriñ mbaa mu tikk ñeent yooyu na xam ne kon mbërëg la te laabaguñ. waaye su weexee te mooy li ñuy wax ñooy mbaa fa mu doon génne wow na xam ne kon laab na mbërëg ma jeex na. nee na am na ci jigéen ñi ñoo xam ne dañuy defe ne bu ñuulee mbaa mu xonq rek lay doon mbërëg waaye ci des ñoom du dereeti mbërëg. ne am jigéen ñoo xam ne loolu lañ jàpp fekk loolu bokkut ak li am dereeti mbërëg mën naa ñuul mën naa xonq mën naa gel muy puur soon mën naa fëriñ mooy ni suuf si mel mën naa mel ni rax situ yàpp di mel mooy li ñuy wax tikk ci wolof
ñeent yooyu yëpp bu ko deret ji melee mbërëg la. moo tax Ibnu Xaaj ne moo tax ma ne nee na am na ci jigéen ñi ñoo xam ne dañuy defee ne bu ñuulee mbaa bu xonq rek lay doon mbërëg waaye yi ci des ñoom du dereti mbërëg. loolu mooy wax Ibnul Xaaj ji mu ñëw ci leeral mu ne deret ji nag na muy dikkee day wuute léeg-léeg mën naa ñëw bañ di jëllal ba muy jot diir ba mu war a am daal di fay yem. moo tax deret ji nag na muy dikkee day wuute léeg-léeg mën naa ñëw bañ di jëllal ba muy jot diir ba mu war a am daal di fay yem muy jeex. diir boobee nag jigéen ñi wuute nañu ci bokkale wuñ ko muy baax ndax kuy door a mbërëg diir ba deretam di am door a jeex bokkul ak ku mas a mbërëg ndax kuy door a mbërëg diir ba deretam di am door a jeex bokkul ak ku mas a mbërëg ku mas a mbërëg itam bokkul ak ku ëmb diir ba muy am door a jeex ku ci ne des na ko leeral insha allahu taala waaye deret ja léeg-léeg dadul tegaloo mën naa ñëw tey suba du ñëw gannaaw suba mu ñëw gannaawaati suba du ñëw ku mel nii nag du tee day lim fan yi ñu koy wax ne ku mel nii nag du tee day lim fan yi ñu koy wax ne ko deretam mënu koo weesu bu ko weesoo rek kon dootu mbërëg jàngoro la te kon moo ku mbërëgul rek la ñuy yemale day dem sangu ji defi ku mbërëgul war a def yëpp waaye buy lim fan ya day lim rek fan ya deret jay dikk bàyyi yemuy jëllal ba keroog la muy lim tolloog lañ ko wax ne mbërëgam mënu koo weesu waaye fan ya deret ja ñëwul nag laab na war naa sangu war a julli mën naa jotee ka muy sëyal ba tey itam deret ja bu ne woon soteet jeex ba tey laab na war naa julli gannaawum sangoo war a woor mën a jotee ka muy sëyal ndax gën gaay néewi dereti mbërëg moom dee su ko wutal yemukaay ndax mën na na soteet jeex gën gaa yàggam kay mooy diir bi ñuy wax naan bokkaliwuñ ko ni mu jàlle ci ginnaaw gën gaa yàggale naan jigéen ñi seen mbërëg fa muy mën a am gën gaa yàggale diirub gën gaa yàgg mbërëg moom la jigéen ñi bu wuute moo tax mu ne ndax gën gaa néewi dereti mbërëg moom dee su ko wutal yemukaay ndax mën naa sotteeku jeex gën gaa yàggam kay mooy diir ba ñuy wax naan bokkaliwuñu ko ñoom jigéen ñi ni mu jàlle ci ginnaaw fukki fan ak juróom itam mooy li nga xam ne faaw ñaari deret soree ko fukki fan ak juróom itam mooy li nga xam ne faaw ñaari deret soree ko nu door a wax ne ju mujj ji mbërëg la mu yees waaye bu ko matul na xam ne njëkk ja jeexul woon ju mujj ji da koy mott rek ci li gën a wér ci yoonu al imaamu Malik radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin ku mbërëg ku ne waxtu jullik farata gu ne war na muy nemmiku boppam di xool ba xam deret ja jeex na wala déet ngir mu mën a julli waxtu woowee gannaawam sangoo bu dee deret ja jeex na mu koy xamee mooy mu gis li ñuy wax mooy ndox mu weex miy génn ginnaaw dereti mbërëg mooy ndox mu weex miy génn ginnaaw dereti mbërëg moom nag moo gën a mën a wane ak laab ba tey bokk na ci na muy xamee ne deret ja jeex na mooy payam fendi payam muy awra ja fendi te mooy mu dugal ci lu mel ne wëttéen mbaaw sagar génne xool bu taxul deret kon itam na xam ne deret ja jeex na talaab na ñu bëgg a ñëw nag ci xaaj jigéen ñi ak seen àtte jigéen juy dooram rek deret ja mën naa dem ba am fukki fan ak juróom waaye du ko mën a weesu bu ko weesoo na xam ne jàngoro la bu mu ko faale du ko tee def lépp lu ku laab di def muy sangu julli ak a woor ak sañ jote borom kër bu dee ku mas a mbërëg nag day xool yoon woom njëkk a mbërëg bu dee ku mas a mbërëg nag day xool yoon woom njëkk a mbërëg ñaata fan la deret ja amoon door a jeex mu jàppe ko baaxam
bu ko ju mujj ji amee jeex kon leer na. bu ko weesoo mu dolli ci ñetti fan ngir wóorlu mu ñetti fan yi matee bu ñetti fan yi matee te jeexul mu jàppe ko jàngoro xam ne laab na. bu mbërëgaatee jàpp ne baaxam kat léegi mooy fan ya mbërëg mu mujj ma am ak yetti fan ya ma ci dolli woon. bu ko amee jeex baax na. bu ko weesoo mu dolleeti ca ñetti fan wóorloo ko. bu jeexul mu jàppeeti ko jàngoro. nii la koy jàppe jëm fukki fan ak juróom waaye fukki fan ak juróom moom du ko mën a weesu. bu ko weesoo rek jàngoro la. bu baaxam sax doonee fukki fan ak yett bu ko weesoo ñaari fan dong lay dolli. bu baaxam doonee fukk ak ñeent nag bu ko weesoo benn fan dong lay dolli. bu dee baaxam day wuute nga xam ne am na yoon woo xam ne ñetti fan la, am woo xam ne ñeenti fan la, am woo xam ne juróomi fan la, kon la gën a bari te mooy juróomi fan ya moom lay jàppe baaxam. léegi bu ko amee moom la jàppe kon la gën a bari te muy juróomi fan ya moom lay jàppe baaxam. léegi bu ko amee te jeexul mu doole ci ñetti fan, bu jeexul mu jàpp ne jàngoro la. bu del seetee mu jàppe ne baaxam léegi juróom-ñetti fan la, ndax ñetti fan yem cee dolli da koy limaale. nii la koy toppee jëm fukk ak juróom. kon loolu mooy ki nga xam ne moom kon leeral na ki nga xam ne day doog a mbërëg ba ni muy lijjantee baaxam ak ki ko mos a def. muy bëgg ñëw nag ci ki ëmb. ku ëmb nag néew na lu muy mbërëg, waaye bu ko defee li dalay fa mu ëmbe ba ñetti weeram kon day sukkandiku ci baaxam rek mel ni ku ëmbul ci kaw nañu ko leerale woon. ku ëmb moom li fay matagut li dalay fi mu ëmbee ba keroog mu am ñetti weer, ba keroog ñetti weer yi mag saa bu fa gisee mbërëg moo ku ëmbul ñoo yem, mooy moo jigéen ju baaxu mbërëg rek naan baaxam lay topp ci niñ ko leerale woon léegi. moo tax mu ne ku ëmb nag néew na lu muy mbërëg, waaye bu ko defee li dale fa mu ëmbee ba ñetti weeram kon day sukkandiku ci baaxam rek mel ni ku ëmbul ci kaw nañu ko leerale woon. bu xasee am ñetti weer nag ba muy am juróom benn weer kon mbërëg ma mën naa dem, muy baax bi la ba wax kon mbërëg ma mën naa dem ba fukki fan ak juróom ba sax ñaar fukki fan, waaye du ko mën a weesu. bu ko weesoo na jàpp ne jàngoro la. bu amee juróom benn weer nag ba muy am doom mbërëg ma mën naa dem ba ñaar fukki fan wala weer, waaye du ko mën a weesu. bu ko weesoo na jàpp ne jàngoro la. kon ku ëmb ay àttee moom it mi ngi noonu. ku ëmb mu leeraloo nañ ko léegi waaye ñu jaarate rek ngir gën a tënkaat ngir gën ko muy ak fàttali. mu ne ku ëmb nag néew na lu muy mbërëg, waaye bu ko defee li dalee fa mu ëmbee ba ñetti weeram kon day sukkandiku ci baaxam rek mel ni ku ëmbul ci kaw nañu ko leerale woon léegi. bu xasee am ñetti weer nag ba muy am juróom benn weer kon mbërëg ma mën naa dem ba fukki fan ak juróom ba sax ñaar fukki fan, waaye du ko mën a weesu. bu ko weesoo na jàpp ne jàngoro la. bu amee juróom benn weer nag ba muy am doom mbërëg ma mën naa dem ba ñaar fukki fan wala weer, waaye du ko mën a weesu. bu ko weesoo rek na jàpp ne jàngoro la. loolu muy mbërëg. kon muy bëgg ñëw ci wasin. wasin nag mooy deret joo xam ne am doom a ko waral. deret ja mën naa jiitu am doom ga wala mujj ko mbaa ñu ànd. gën ngaa néewam it amul ab mën na ne soteet jeex kon itam laab na. bu deret ja soteet jeex rek laab na. war naa sangu farata tey julli ak a woor mën naa jotee ka muy sëyal. gën ngaa yàggam kay mooy dem ba ñaari weer yu mat sëkk te mooy juróom benn fukki fan. nga ne bis mi amee doom bu dee jant bi daa sori day bàyyi bis moom suba nga ne tàmbali wàññi ne benn ak keroog muy wàññi nag juróom benn fukki fan yu mat sëkk. bu dee ko seex te seex mooy mu jur ñaari doom yoo xam ne seen diggante matul juróomi weer. mooy mu jur ñaari doom yoo xam ne seen diggante matul juróomi weer ak ñaar fukki fan ak juróom seen bu dee ko seex te seex mooy mu jur ñaari doom yoo xam ne seen diggante matul juróomi weer ak ñaar fukki fan ak juróom kon day xool bu dee seen diggante mu ñaari deret yi bi mu daggee bu ñëwaatee matul juróom benni
bu dee seen diggante ñoom ñaari doom yooyu la bëgg wax bu dee seen diggante ñoom ñaari doom yi mooy tudd juróom benn fukki fan te fukki fan ak juróom doxul it ci seen diggante ñoom ñaari te fukki fan ak juróom itam doxul ci seen diggante ñoom ñaari deret ya kon jenn dereti wasin la leen di jàppe nga xam ne ba mu juree ku njëkka bu doon nga xam ne ba mu juree ku njëkka bu deret ja jeexutoon ba muy wàññi jëm juróom benn fukki fan kon la mu jot a lim du ko wàcc day wéy di lim ba muy mat juróom benn fukki fan mu xam ne laab na bu dee fukki fan ak juróom daa dox ci diggante ñaari deret ya nag kon ju ñaareel ji da koy tàmmuli limu boppam ba muy mat juróom benn fukki fan bu dee deret ja daa jeexul woon bu dee juróom benn fukki fan it moo dox ci diggante ñaari deret ya kon ñaari wasin yu bokkul la koy jàppe ju nekkub limam bu nekk limu boppam dereti wasin ak ju mbërëg nag ñoo bokk lañuy tere seeni woroom ak nañuy wàññee fan yi ñuy dikk rek bàyyi yi ñu dul dikk bàyyi yi ñuy jël ak nañuy wàññee fan yi ñuy dikk rek bàyyi yi ñuy jëlal bu dee jëlal ndox mu weex mi génn ci payam ku am doom te mooy li ñuy wax toq wala toqe ndox moomu sobe la te jàpp it dana ca war yii lañuy tere ku amee dereti mbërëg mu ñëw ci yiñ tere ku amee dereti mbërëg ba wasin ci ngirum Maalik mu ne yii lañuy tere ku amee dereti mbërëg ba wasin ba kero ñuy laab ci yoonu al imam Malik radiyallahu taala anhu nga xam ne def leen daa xaraam da cay amee bàkkaar ñoo di yii yëkkati am toj maanaa bu jàppoo baa bu sangu moo ku leen defuta yem julli xaraam na ci moom ba muy laab te du ko fay te bu jullee it du wér moo ko defula yem koor xaraam na ci moom te bu wooree it koor ga du baax wérul waaye dana ko fay saabu laabee laal ak kaamil xaraam na ci moom ak lu mu ko mën a laale ak nu mu ko mën a laale ak lu mu ko mën a laale ak nu mu ko mën a laale ak nu mu ko mën a laale lu may mu nekk ci ay bagaasam mel ne saagam kaamil ba ne ci biir mu jël saag ba te bagaas yi rek tax mu jël saag ba waaye kaamil bi taxul dugg jàkka it xaraam na ci moom ak doonte day romb ci biir jàkka jàll ak doonte jàkka ju ne ci biir këram la sax jumaa it noonu lixtikaaf ak wër kaa bi lu ci ne xaraam na ci moom xaraam na it boroom këram di ko fase te laa bëggul bu ko fasee war na ko fay li mbaa ñu forcé ko ca bu ko fasee war na ko fayli mbaa ñu forcé ko ca bu bañee moom borom kër ba bu fekkee muy fase mu ñu mën a fayli xaraam na it borom këram di joteeg moom ci sawukaayam moom it xaraam na borom këram di joteeg moom ci sawukaayam moom it xaraam na mu koy jàppandalal xaraam na itam borom këram di bànneexu ci moom ci la dalet ci jumbu xam ba ci bëti woomam waaye la ci des lépp mën na caa bànneexu bu ko neexee ba tey bu laabee te sangoo gut farata xaraam na ci borom këram muy joteeg moom danañ ko may nag muy tari alxuraan ngir mën na ko fàtte bu ko dul tari waaye saa boo laabee te mën a sangu farata du sañ a tereeti alxuraan wallahu taala ahlam wa aleykum salaam. jigéen gu julliwul suba ba waxtu suba wa la ca des benn rakka xajatu ca jigéen bu julliwul suba ba waxtu suba la ca des benn rakka xajatu ca nga xam ne la tee jant ba fenk ab rakka rek xajatu ca far mbërëk dikkal ko kon dana bàkkaaru bu dee amul woon gànt te saabu laabee war na koo fay bu ca benn rakka xajoon nag jëm kaw far mbërëk dikkal ko kon suba wàcc na ko te du ko fay bu laabee dana bàkkaaru nag bu amul woon gànt bu julli wutoon tisbaar ak takkusaan bala des ca jant ba sox matatul ab rakka kon itam dana bàkkaaru bu fekkee amul woon ngànt te war na leen a fay saa bu laabee ñoom ñaar bu dee nag la tee jant ba sox benn rakka la mbaa ñaar mbaa ñett mbaa ñeent kon tisbaar rekk lay fay saa bu laabee waaye takkusaan wàcc na ko te du ko fay
waaye dana bàkkaaru bu dee amul woon gànt. bu desoon juróom nag jëm kaw juróomi rakka jëm juróom benn jëm juróom ñaar jëm kaw kon tisbaar ak takkusaan ñépp a koy wàcc te du leen fay bu laabee, waaye dana bàkkaaru bu amul woon gànt. bu julliwutoon timis ak gée dem balatee fajar jot ab rakka rek xajatu ca mu mërëg kon war naa fay ñaar ñépp saa bu laabee, dana bàkkaaru itam bu amul woon gànt. bu ca juróomi rakka xajoon nag jëm kaw kon ñaar ñépp koy wàcc te du ci fay kenn, waaye dana bàkkaaru bu amul woon gànt. bu ca ñeenti rakka desoon nag bu ñeenti rakka te woon bu fekkee daa julliwutoon timis ak gée dembale cee fajar fenk des ñeenti rakka moo tax mu ne bu ca ñeenti rakka desoon nag kon gée rek koy wàcc, timis war ko timis war na ko saa bu laabee fay ko. bu dee nag jigéen ja daa mbërëgoon bam laabee nag fekk waxtu suba la ca des mën na caa sangu farata julle ci benn rakka bu mat jant ba door a fenk kon war naa def loolu ndax suba ga war na ko. bu desul lu mat benn rakka nag kon wàcce na ko. tisbaar ak takkusaan it bu laabee te la tee jant ba so mu mën caa sangu farata julle ci juróomi rakka kon ñaar ñëpp war nañ ko. bu desee lu mën a jullee ñeent rakka nag kon takkusaan rek a koy war, tisbaar wàcc na. timis ak gee it bu laabee te la tee fajar jot mu mën caa sangu farata julli ci ñeent rakka kon ñaar ñëpp koy war, kon waa sangu farata julli leen ñoom ñaar ñëpp. bu dee ñett rakka ca xaj jëm benn rakka ñett rakka mbaa ñaar ba benn moo ca xaj kon timis wàcc na ko, gee rek koy war. te fuñ ne nangam war na ko mooy war naa gaaw sangu farata julli fa saasa. bu ko deful ba waxtu wëy it war na ko fay ba noppi am bàkkaar ca yeexa julli ga boole ca ba noppi bu ko deful ba waxtu wëy te fuñ ne nangam war na ko mooy war naa gaaw sangu farata julli fa saasa. bu ko deful ba waxtu wëy it war na koo fay ba noppi am bàkkaar ca yeexa julli ga boole ca ba noppi am bàkkaar ca yeexa julli ga boole ca bu amul woon gànt war na koo fay ba noppi. bu ko deful ba waxtu wëy it war na koo fay ba noppi am bàkkaar ca yeexa julli ga boole ca bu amul woon gànt. wallahu taala ahlam. lii lan jublu woon a dajale ci la xaju ci wàllu mbërëg ak lu na mel, ñu mottalee ko ay njariñ. jigéen nag moo góor ñoo yem ci li ñu war a xam ci seen farata yi diine ñu xam ko. moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu am na kum laajoon ne ko doomi diw sàngam nu mu toll, mu ne ko bu doon góor de war a dal jàng. sëriñ bi ne ko ba muy jigéen nag bëgg koo xamal ne ñoo yem rekk ci jàng ba xam ay farataam. bu amee borom kër te man ko koo xamal kon war na koo xamal. bu ko mënul te wutalu ko ku koy xamal kon sañ na koo wuti te du ko sañ a tere ba tey bu amul borom kër it ka ko yilif mel ne baayam mooy wuutu borom këram ci lii nu wax ci jàngal ko bu ko mënul wutal ko koy jàngal ay farataam. bu ko mënul jigéen te sañ na ko wuti. waaye mu kàllaf mu jigéen mu xamagul ay farataam xaar na ci moom muy jàng faraase te xamul ay farataam. borom kër it baa kilifaam ni ki baayam sañu ko koo def loo. loolu nag di lu siiw di ñumte lu bare bari di doomi jullit ñu doon mu kàllaf xamul dara ci diinim dem di jàngi tubaab mbaa leneen. moo tax mu ne waaye mu kàllaf mu jigéen mu xamagul ay farataam araam na ci moom muy jàng faraase te xamul ay farataam. bu borom këram it baa kilifaam ni ki baayam sañu ko koo def loo. wallahu taala ahlam doonte lu siiw la te man si leen boole sax kon bu te ñàkk fekk mënu ko na leen boole. lee sax la war a njëkkal ba noppi moom jàngum diine yi. jigéen it war nay farlu ci lu baax ni ci góor di farloo ndax dara ju góor am judul ak yonant mbaa xutbu samaan jigéen mën na koo am neeñu. wallahu taala ahlam. ndax ne dañ ne an nisaa shaqaa'iqu rijaal ak innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat ba aaya ba jeex ñoom lay mën a ci fay ka. waaye bu dee lu mel ne jàng alxuraan mbaa xasida di ko yëkkati ci kaw moom day xaraam ndax kàddum xawra la. liqaam sax da koy yenu nodd moom xaraam na ci moom. ku koy def da ko war a defee ni ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu daa def lu waa barsàq
maanaa ay waa këram nga xam ne fa ñuy yëkkatee ku leen xaraam maanaa ku leen mën a denc soxna du fa ne waaye nii ñu ko xewale léegi di ci tudd sëriñ bi radiyallahu taala anhu rek ak tooñ la muy yëkkati xasida yi jigéen ñi def nii ba tey jigéen sañ naa dem ab rob ci sart yii ba ci njëkk mooy néew ba nay ku ko jege ni kay waajuram te ba mu jaaxasoo góor mu ñaar te na muuru muuraayu diine te mooy mu muuroo lu fat muur léppam ba mu des kanam ga ak tenq ya ñetteel ba te bu mu laal ko lañ julli juma mu ñetteel ba julli jumaa mbaa jàkk it sañ na ko ci sart yooyu ñu wax waaye mu defe ko ci néegam moo gën mu jëlee ci néegam moo gën mbaa ci këram te it bu mu waaj bokkoñ sart yi te it bu mu waaj ci sol yére yu rafet baa mu doon waxambaane bu rafet ci lay doo sañ julli bu fekkee mbaxawaane bu rafet la bu ñu ragal fitna day xaraam mooy julli ji àjjuma bu waajee itam sol yére yu rafet noonu moo tax mu ne te it bu mu waaj ci sol yére yu rafet mbaa mu doon waxambaane bu rafet muuraay gu mel nii fu ko ku ko mën a denc soxna mën a gisee mbaa mu mën ko faa fekk rek war na koo def moom jigéen ji lu ko may mu am bàkkaar ci ñàkk a def ga te muuraay gii moom diinee ko santaane du ne xibaadu yee ko moom mbaa kenn murid yi saxa ci war a gën a yey ndax sëriñ bi yeesal diine radiyallahu taala anhu ku xool ku mel ne soxna Maymunatu Suxra mu sëriñ bi ak soxna Muminatu radiyallahu taala anhuma ñu doy ko sëkk firnde ak royukaay siyaare ay armeel it sañ na ko ci sartu yooyu nu wax sañu te génn bisub lëmm te àndut ak mooy tukki la jublu ci génn bi sañu te génn bisub lëmm te àndut ak ku mu xaraamanteel maanaam ku ko mënula denc ajug farata it du ko sañ ci lu dul lii baa mu ànd ak àndandoo yu ñu wóolu seen diine kon nag leneen waxi noppi ba tey jigéen nag warees na koy tànnal borom kër ni ñuy tànnale góor soxna borom kër it jaadu na muy tànn borom këram it jaadu na muy dab bànneexam li fekk du lu diine yi bañ borom këram it jaadu na muy dab bànneexam moom jigéen ja li fekk du lu diine yi bañ na ko ko jigéen muy borom këram it jaadu na muy dab bànneexam li fekk du lu diine yi bañ ni ko ko jigéen jey defale Sayyidi Sarruq radiyallahu ta'ala anhu wax na ci téeram bu tudd an-Nasihatul Kaafiya ne borom kër it balaa joteeg soxnaam ci sawukaay war naa fo ak moom mel ne di fa ci ay weenam ak lu la mel ba yëg ne fi mu ne jigéen ji bëgg na jotee ga mu door a joteeg moom ndax def lii dana waral mu ca doom juddoo kon dana am xel waaye bañ koo def dana waral mu ñàkkum xel muy joteeg moom it bu mu bàyyi moom góor ga te yëgul ne soxna sa doyal na ndax la muy bëgg rek lay bëgg ba tey bu bëggee doom ju góor bu joteeg moom ba noppi na digal soxna sa mu tëdd wetuk ndeyjoor bu bëggee doom ju jigéen mu digal soxna sa mu tëdd wetuk càmmooy bu bañee mu am doom mu digal ca jotee ga mu digal soxna sa mu tëddee njaaxaan mbaa lu ni mel na moytoo fàttee wax ñaan gii balaa joteeg moom mi ngi nii mooy bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana ku ko wax balaa joteeg soxnaam buñ amee doom ja saytaane du ko mën a lor na moytoo joteeg moom it waxtu jullik farata ndax nee ñu danay waral doom juy dokkatu waajur maanaa ñàkk topp ay waajuram Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbaax radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi wa bi amsaalihi mu mag ma nekkoon Faas moo ko wax ni mu nekk ci al ibris wallahu taala alam yàlla nag sunu borom nangu barkeel ko jariñ ci jullit yi tasaare ko ñoŋal ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu amin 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 ya rabbal alamin bismillah ya rabbana salli salatan lam yura nadiruha wa mithluha laysat tura min alxalaiqi ala man fuddila ala jamihihim maan fadala maa salaamin la yura wa lam yura min alwara ala alladi qad shayyira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin téere boobu mi ngi matoon ci ndimbalul yàlla ak rafetuk tawfiqam rafetuk dëppaleem ci guddik altine
doon bis bi njëkk ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak ñeent dëppoo woon ak fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre ci atum 2013 ci Touba Madiana al Mahrousa bi ñu koy def kàddu nag ñu ngi ci noppi ci bisub àjjuma di fukk fan ak juróom ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar dëppook ñeenti fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ñaar fukk muy 2020 ci ati jant bi wal alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu far ci sësale yeneen njariñ yu ñu boole woon ak téere bi ba tey lii ay njariñ la yu yitteel rawatina soxna yi ci sunu réew mi moo tax nu far ko dolli ci téere bi ngir njariñ li gën a yaatu yàlla na ko yàlla nangu barkeel ko ñoŋal ko ci barkab Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi amin ba tey soxna yi war nañuy bàyyi xel ni ñuy fóote yére yu am sobe te moo di gannaaw bañ ko fóotee ak lu mel ne saabu ba noppi ñu selendee ko ndox mu mel ne mi ñuy jàppoo ñu selendee ko ndox mu mel ne mi ñuy jàppoo ak mi ñuy sangoo farata te moo di mu mel ne ndox di mel saf la muy saf xeeñ la muy xeeñ baalu ko mooy moog luñ fóotul ñooy yem te buñ mënee sax mbubb mu nekkub serendeem moo sax mu gën te buñ mënee sax mbubb mu nekkub serendeem sax mu gën waaw mbubb mu nekk ak serende boppam moo tax mu nekk te buñ mënee sax mbubb mu nekkub serendeem sax moo gën baa buñ leen bëggee serendeendoo kon nañ leen def ñoom yére ya ci lu mel ne ak paan bu set wut ndox mu mel ni nu waxoon serendee ko ca kaw yére yëpp sottee ko ci kaw yére yëpp wala nga serendee ko ci kaw yére yëpp ne lu ko mooy yére bañ njëkk a serende rek kay laab waaye yi ca des duñ laab ndax dañuy fekk ndox ma soppiku ci yére bu njëkk ba tey lu mel ne satala yi ñuy teg ci wanag yi mbaa siwo yaag ba tey lu mel ne satala yi ñuy teg ci wanag yi mbaa siwo yaag lu mel war nañuy farlu ba ndox ma cay ne mel ne ndox ma ñuy jàppoo ko sangoo farata bañee sax mbaa muy xeeñ lu mel ne saabu wala eau de Javel ak lu mel ngir ndox mu mën la jàpp rek mën la waaj moo tax ngir ndox mu mën la jàpp rek mënu la waaj muy mënta dem ci woon wax moo tax satala ga ñuy waaje mënees na caa jàppoo ba tey ni ñuy toggee lu mel ni ganaar buñ ko bëggee soode maanaa sotti ndox mu tàng ngir mu yomb suqi kon dañ ko war a butti njëkk ba yére biir ya dañ lu ko may buñ ko soodee sobe sa day tas ca biir ci sobe sa day tas ca yaram wa lu ko may buñ ko soodee sobe sa day tas ca yaram wa te kon sobe lay doon nee ñu ba tey lu mel ne nen yu ñuy baxal war nañu koy nemmiku bu amee bu ca nëpp ñu bañ koo baxalandoo ak yenabul mbaa lu ko may mu sobeel leen ndax nen bu nëpp sobe la te sobe daa xaraama lekk war nañu koy wattu saa su ne kuy togg sax bu ma nee ànd ak laab ba muy noppi moo gën nekkoon ñam moo mën naa am barke insha allahu taala dana maytoo fàtte di wax bismillah ci lépp lu muy def ci buy togg aw ñam mbaa mu koy séddale mbaa muy defar ak naan loolu muy àggoon guddik talaata di juróom fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom ca gàddaay ga nga na boog mook bu njëkk bi kon daanaka at ak benn fan nañ rawante mook téere bi ñu ngi ko àggal ci bi ñu ko wax kàddu nii nag ci bisub àjjuma di fukk fan ak juróom ci weeru tam xaritum atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay ga